ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass xalif général de la Fayda Tidianiya Serigne Aliou Cissé imamul akbar Serigne Aliou Ndiaye ca kër Giran Seereer Serigne Mbacke Diop ak waa daayira Nahnu Ansarullah ñoo leen di yégal takkusaanu Baye Niass bi ñuy amal at mu jot ñu ne ren jàpp nañu deuxième édition bi deuxième jour de la Korité ca Ndiobène Tallène ñu ne programme ba danañu ko door 16h 17h ñu amal conférence bu am solo ci taxawaayu borom xam-xam yu sell te wóor Cheikh Tidiane Mbodj muqaddamu Baye ca kër ñeen Seereer war a waxtaan ci jaar-jaaru doomi Adama Serigne Mbacke Diop war a waxtaan ci nit ak li ko yàlla sant ak lu ci Maulana Cheikh Ibrahima wax bu ñu ca noppee jox kàddu gi borom baatu wurus yi ñu feexal xol yi ba ba ganaar yi di wax kokorikook Omar Pène Madiara Niane Dame Pène Ibou Mbodj ak Ousmane Mbodj ñu ne kan mooy parrain d'honneur El Hadji Babou Thiagne depuis kër Giran Seereer l'infatigable l'inconditionnel du maire docteur Abdoul Aziz Mbodj maire de la commune de Ndiédiène ñu ne kan mooy modérateur bi Cheikh Tidiane Diop Serigne Mbacke Diop ak waa daayira Nahnu Ansarullah nee na ñu ngi ci woo waa daayira Ngondiaye Seereer ci njiitalul Cheikh Gueye oustaz Modou Dramé ca Cissé Maas borom dëkk Ndiobène Tallène ak mboolem chef de village yi imam bu Ndiobène Tallène ak mboolem imam yi waa Ndiobène Tallène ak mboolem dëkk yi war Ndiobène Tallène rawatina spécialement les muqaddam de Serigne Aliou Ndiaye Omar Thiam président daayira Nahnu Ansarullah ca Ndiédiène Omar Ndiéguène ca Daga Sambu Samba Jolfo ca Kër Giran Pël Mame Ngour Tall Ndiobène Tallène Moussa Thiaw ca Chérela Ibrahima Waa ca Afé kon daal mbokk yi takkusaanu Baye Niass baa ngi noonu deuxième jour de la Korité ca Ndiobène Tallène Serigne Mbacke Diop ak waa daayira Nahnu Ansarullah ñëw woote ndaw luy nar a neex